kon loo ciy dégg mooy dafa bëgg li muy wax ci yow la rëy waaye rëyut ca moom kon lu mu rëy ci yow wax ko ni mu ko waxee bu ca yokk bu ca wàññi ndax loolu mooy jëriñ jaam bi ndax wax gi mu koy wax du yow yaay tax mu gëm ko déedéet du yaay tax mu weddi ko loolu tawfiix la ju borom taa def ci xolub jaam bu ne ñi ëpp ak dégg ci man nanuy wax ndax ñuy mën a jëlee ñi ci suuf jël ñu bu ca kaw. bu fekkee abonné go maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi moo njëkk bëgg si lu mu wax ki gënal yàlla ci kaw suufam si mooy kii dolli sama taalibe yu pëstéef tey nekk samay may kooku moo dugg ci inna akramakum indallahi atqaakum waaye loo ciy déggee kon ki yàlla gën a bañ ki nga xam ne moo gën a soof yàlla gën a yées ci jaam ñi mooy kii wàññi pas-pasi taalibe yi tey nëb bi may Sëñ Tuubaa yi te am na fi ñoo xam ne seeni kàddu waxtu wu jógee fexe nu taalibe yi wàññi ko ak bu ñu Sëñ Tuubaa am na lii baa mën na lii ñu ne lii de waxtaanu biir néeg la nan ko nëbbal sëñ bi ñoo gën a bon ñoo gën a yées moom Sëñ Tuubaa loolu la wax kon tudd ko di ko ber ak di ko màggal loolu moom mooy jaamu gi féete kaw te du fii rek du fii ca kaw la dégg nga mësta deñ moom sëñ bi di ci wax ak a def sëñ jàmbaar jaxate mbokkum sëñ Moussa jaxate la mooy bàyyi sëñ Alsaan jaxate mi jàngal sëñ Blaat ak sëñ Ablaye Mbàkke ak ñenn ci fee njaboot gi baayam dafa meloon ne ku woon ginnaaw sëñ bi àgg ci daa ko tëkkaleeg Abdou Khadir Jiili ak Ahmad Tidiane àgg ci buñ daa jàng xasida yi daaw ko nangoo dégg ba mu faatoo bañ denc ko ba noppi sëñ am sut jaxat daa ñu gi sëñ bi ne ko Mbàkke jàmbaar de daa faatu ba denc nañu ko ma bëgg nga ñaanal ko ndax sëñ bay sëñ am sut xam na ne bëgg si mi ñaanal mu dem sawara mu ne ko jàmbaar daa faatu suñu daane ko am satu jàmbaar de bu jàmbaaree jàmbaar lu noonu sëñ am sut ne ko Mbàkke yow de ku la jàmbaarlu du jàmbaar waaye nga dimbali ko ngir doomam ji di Alsaan Jaxate nekk ci daara ji sonn ci dongo yi lool di leen jàng alxuraan ak gone yi waaye suñu tubaab ca mbaax ga ca tab ga ca yëwén ga ca yaatu ga xanaa ñu dimbali ko ngir loolu nga xam ne ci doomam la jot ji dimbali baayam ne ko am sut mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal tibb suuf sëñ sot tibb suuf jox ko bàq ku bàq daal di ñaan tifli ne ko demal ca barab ba nga sotti ko fa ne ko suuf si ba àggee jàmbaar moom yi dana yëg ne agsi na dana yëg ne suuf si agsi na mu bëgg a dem mu ne ko am sutu kaay jàmbaar bu suuf si àggee dana yëg ne agsi na waaye ñam fa fekk ca armée ñu suul leen danañ yëg ne suuf si agsi na ñoom danañ yëg ne Ahmadu yónni na fi suuf ci barab bi ci armée yi mu bëgg a dem mu ne ko kaay bu suuf si àggee jàmbaar dana yëg ne agsi na ñam fa fekk danañ ko yëg daan ne ña ko fay fekk ba keroog ñuy la lem dënd bi danañ yëg ne Ahmadu Bamba yónni woon na fi suuf nga xam ne fii ma waxee yow nii képp ku ñu fa denc yaa ngi xéewlu ca suuf sax moom Sëñ Tuubaa jàmbaar sëñ su bëgg dem mu ne ko kaay ne ko suuf si ba àggee jàmbaar dana yëg ne agsi na ñam fa fekk danañ ko yëg daane ña koy fekk danañ ko yëg te suuf si ba àggee foofee daawut nangoo dégg sama xasida yi waaye suuf si ba àggee fa mu jëm sama xasida yi rek lañ fi déglu ne ko dégluñ fi Jiili Abdul Qaadir dégluñ Ahmad Tijaan ne ko nag bu suuf si àggee ñoom ñaar ñoo ñii moo daan gam-gam leel danañ xam ne ak suñ ma fii dana ko xam moom jàpp ca baaraam moom Sëñ Tuubaa moom sëñ bi kon moom rusuta toog di wax lim doon moom Sëñ Tuubaa la kon léegi ab jaam yow loo fi mën a toll fii ba mun a wax Sëñ Tuubaa ba mun a wax lim doon te moo ne kat li xew mooy fi ne kenn ku ci nekk sa maam lu ko Sëñ Tuubaa defal rusoo koo te ci pénc mi sama maam de Sëñ Tuubaa moo ko wax lii Sëñ Tuubaa ko defal lii gis ngeen xeer wee Sëñ Tuubaa ko jox sama maam dañ Sëñ Tuubaa newoon na sama maam bu dul man di yow waaye Sëñ Tuubaa moom la ñu bañ a dégg ñenn ñi te màggal gu jot nag fi ne seen màggalu maam gu jot la seen maam la Sëñ Tuubaa wax seen maam la ñuy waxtaane duñ ko génn bu dee téeraa moom la ñuy tafsir bu dee aw xeer la moom la ñuy génne te duñ ci te xolal xeer wa
ak téere ba du sàpp ci ñoom waa sëñ Tuubaa mi def loola nag moom déet sëñ bi yëfi daa leer gannaaw ñi sëñ Tuubaa duy lañ mën a teg moom mi leen duy nag dégg nga moo tax gis nga ku xam li xew yam ci moom sëñ Tuubaa mas naa dox ba fekk ñuy waxtaan di waxtaan ci jiil Abdul Xaadir Ahmad Tijaan Sarif waaw ci fere yi ci donge yi xanaa xuma ne waxuma sëñ bi sax waaye murid yi sax xamuñ seen bopp murid yi nun murid yi sax xamuñ suñu bopp sëñ moom dama ko jël di ko xam waaye nun dong li nu sëñ Tuubaa def sax xamuñu ko xanaa xamoo ne bu nu xamoon li ñu sëñ Tuubaa def dootuñ sëñ bi luñ tudd ci moom dañuy xam ne dañ koy xeeb waaye xamuñu ko di ba tey fi ne am na ay murid yoo xam ne fi ne jàpp nañ ne maanaam fi mu ne nekk fi di wut ay àjjana ak yooyu ba léegi mi ngi xew déedéet daa fekk ni waxtaan ji Abdul Xaadir Ahmad Tijaan sëñ bi yem ci ñoom ne ana lu ngeen di waxtaan ñu wax ko sëñ bi ne loolu yi war a di léem naan ñàkk a xam la mu waral bari na ci yéen laa ko xamee daane waxuma Ahmad Tijaan waxuma Abdul Xaadir Jili waaye imam Malik bu doxoon ba fekk seen jotaay bii dana siiw mar leen seen i ginnaaw ndax dikk na fi bañ tuufa ko ay bëtam waaw imam Malik moom sëñ Tuubaa kon moom waxu waaye moom sax ñi nii naw la sëñ Tuubaa jël ay dongam teg leen ci seen i kaw waaye di wane màgg moom sëñ bi di wane màgg moom sëñ Tuubaa tey sëñ Tuubaa nee na maanaam li ngeen gis ci man nii ba ñenn ñi bañ ko tudd may naa ko bu yàgg rus na maa xamle ci sama jëmm lu ma nëtt may la wax kon loo dégg ci sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy may na ko lu mu rëy rëy nag lu la waaye mën a wax ba nga jàpp ni waroo koo mën a wax rek sëñ Tuubaa geestu na kenn ci fere yi ne ko jël ma may la waaw jox ko loo tudd sëñ Tuubaa nun lay dimbali rek wàcc nii tolloog wax na ko suñ Moodu Xëri Mbàkke bi Moodu Xëri mu ne ko Mbàkke mu ne ko fi ne mënu maa wax ak yéen daan ni bu ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba tolloog yéen doo ko mën a wax ak yéen gis nga kon sëñ bi ak wàccam mooy li suñu seex naan ñëw fii di nëbbutoo melaw jurkat yi te juruloo jurul la yaayor mbir yi mu ne nag damaa wàcc ba tolloog yéen daan ne doog a mën a wax ak yéen daan ne ni may def ba wax ak yéen jaam ñi naan dama ne ba ngeen naan faatu moo ko gën a sedd ci man moom sëñ bi kon damay wàcc ba tolloog yéen doog a mën a wax ak yéen daan ne li ko war nag mooy yéen ñii aadama mu mujj mi mooy seen maam te ahmadu mii aadama mu njëkk ma ba ko yàlla tën maa ko teewe maa nga nii saay loxo di seetaan moom sëñ bi maa ko teewe la wax moom sëñ Tuubaa waaye nag njariñ lam yor te mënuñu ko ñàkk moom la indi nag kenn ku nekk fi nga toll mu toll fa ak yow di la ko jariñ moom sëñ bi di la ko jariñ moom sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa fi ne boo nee baatu bi yàlla ñi xamut te ëpp dañ naan moom day li ñuy wax de moom ma ne xanaa xamoo ne nun tawxiid dëgg tawxiid laa de fi ne mooy murit bi nga xam ne dafa gëm sëñ bi xamee ko nii ba noppi di ko woowee baatu bi yàlla xam nga lu tax Borom Tuubaa daa màgg léegi ak màggam tax na nun liñ ci xam fi ne ñun ñëpp maas nañ kuñ ne diwee sëñ Tuubaa ñu bañ ndax lan màgg gi sëñ Tuubaa màgg ci nun suñu sëriñ sax fi ne lu màgg bi ñu mooy sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñu ne sëñ Tuubaa du kenn du moom lànk la ñuy def kuñ ne moom la ñu lànk waa kañ ne ñun ñëpp kañ maase dajale ne moom la màggaluñ ko ndax bëruñ ko kon kooka daa xam ne yàlla moo am kàttan mu gis ne kàttan gii sëñ Tuubaa feeñeel yàlla rek ko man mu ne yàlla la kon kooku mën a ëpp tawhiid li sëñ Tuubaa di wax moo xam ne wax ji yàlla rek ko sañ a wax mu ne sëñ Tuubaa yàlla la kon kooku bu bokkaale yàlla kon du ko jox yàlla keneen la koy jox kon nun sëñ Tuubaa mii
bu fekkee woon ne am nekk nañ dëgg sa ñaan kon moom rek muy borom Tuubaa waaye kon kañ ko jiiñ ne moom la ngir kattan gi ak man gi ak mat gi moo tax nu di ko wax